lu tax ma tudde ziyaar bi Ahmadou Bamba Ahmadou Bamba kenn la ci réew mi liggéey na ci réew mi liggéey goo xamante ne waa kër Cheikh Umarul Fuuti yu war nañ ko boole ci li ñu moom ndax Ahmadou Bamba ci kër Cheikh Umar la bokk ndax ni ko Cheikh Umar defe ci ay maamam num ko defe woon ci Hajji Malik noonu la defee Ahmadou Bamba ndax Cheikh Umar feeñal na Ahmadou Bamba laata Ahmadou Bamba di juddu kon su fekkee ne man ñëw naa tey di delloo njukkal sama kër maam Serigne Touba loolu lu jaadu la lu Cheikh Umar digle woon la lu Cheikh Umar jëfoon la man it ci tànku Cheikh Umar rek ba tey lay tegu ndax moom ma waxoon dina feeñ dina génn kon Ahmadou Bamba ci Cheikh Umar la bokk comme ñi ñeneen ñi ñëpp bokk ci Cheikh Umar ñun meññetu mag ñi lañ te ci kër kilifa diine yi lañu jóge ci lañu bokk waaye dañoo gis benn phénomène boo xamante ne tey dafa jóg ngir boole këru kilifa diine yi yàq ko suñ ko nangoo suñu alal lañuy yàq man ma xam ne ñooñu mbiru caay-caay moo leen tax a jóg parce que dañuy wax ay taalibe lañ mais fekk duñu ay taalibe ay association yoo xamante ne dañu ñëw di fay nit ñi pour fay diine bi pour yàq diine bi yàqat këru diine yi loolu nag su ma gisee lu mel noonu en tant que doom ci kër kilifa diine yi ndax ñoom ñoo ma jur xalifa yépp ñoom ñooy sama baay su ma gisee lu mel noonu man it sañ naa jóg aywa def contrecarré bañ ñu yegg suñu kilifa diine yi ndax amuñu lu dul ñoom doomu kilifa diine yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi woo naa ci ñépp ñu ñëw ñu taxaw man tàllal naa ñépp loxo dinaa ci liggéey maa ngi ciy dox te insha allahu taala ñépp dinañ xam ne amul lu ma fi nekkal lu dul xalifa diine yi ndax ku leen laal ma ku leen laal jullit ñi ñépp man nag ci loolu laa taxaw li ma koy doore nag mooy comme nii ñu bari dañ doon taqale kër kilifa diine yi naan kër Cheikh Umar du kër Ahmadou Bamba kër Ahmadou Bamba du kër Tiwaawoon du maam Hadji Malick mais loolu yépp ay du waxu dara yàq rek man nag loolu laa jóg wan nit ñi kër yi kilifa diine yi réeroo wuñu ñu ngi waxtaan guddeeg bëccëg ñu ngi waxante lu baax ñu ngi jëflante lu baax xalifa bu ca nekk moom beneen kër xalifa diine beneen bi koo xamante ne su amee nga am fu muy ajji ji mënoo faa ajji te su ajji jee ñëw jox la kooku da ngay aar li mu yor man it ci loolu laa nekk ci kawam loolu mooy li ngay gis li may dox tuddee ziyaar bi Ahmadou Bamba tuddee woon naa ko sama papa Abdoul Aziz Sy Al Amin boobu mu ngi nekk xalifa moom laa ko njëkkoon a tuddee bi yoon ñu tudde ko Ahmadou Bamba dinaa ca dem ba Kaolack dinaa dem ba Njaasaan dinaa dem ba Laayeen dinaa dem ba fu ne ba ñépp xam ne diine ji benn la